àddina moom xeeb moo baax dans la vie nit du xeeb man xëyuma rek am lii jaar naa fu bare bare donc bu kenn xeeb dara lu la yàlla wërsëgale rek nang ci jàpp ba gis leneen man Mame Fama Ndiaye lañ may woowee moom laa tudd directrice générale Mécaform en fait Mécaform garage mécanique la boo xamante ni day dafay entretien auto ay réparation tout ce qui est mécanique automobile dama koy def entretien auto aussi buñ ko waxee mun ñu ko wax te duñ wax lavage donc lavage shampoingage auto yooyu yëpp aussi dama koy def donc voilà léegi nu ma duggee ci métier bi moom vraiment dama ne peut-être c'est la volonté divine parce que man jàng naa ba am bac S2 dem université dem ba licence 2 en sciences éco après si laa dem CNQP dem defi formation mécanique am sama BTS en mécatronique après nag ci laa nekkoon entreprise Dana ak Total ama ay port léegi ma nekkee port nag foofu j'étais là-bas comme chef d'équipe de garage léegi nag après nag ci laa jéem a wut samay kii léegi yàlla dimbale ma may ma samay fi bopp le 15 janvier 2021 laa ubbi sama garage instant bi nii ci laa nekk nii bon am na ay employés aussi am na ay stagiaires yoo xamante ni aussi dama leen di tàggat ci li ma nekk donc sama école aussi bu ma génne ak yeneen école de formation yi yoo xamante ni centre sectoriel bu ci mel ni bu Diamniadio CNQP CFPT aussi dañ ma yónnee ay stagiaires ma leen di former. man maa ngi tudd Aminata Diop je suis handicapée physique nekk artiste plasticienne depuis 96 laa nekk di liggéey œuvre d'art muy tissage bi parce que dama doon jàng di def formation Russie def naa tamit formation caserne Samba Diéry Diallo couture mais malheureusement dama mënul continuer ndax duma mën a utiliser machine léegi nag benn jour Russie moom bi may def formation broderie dama daan jël sama loxo parce que duma mën a appuyer sama tànk duma mën a appuyer ma jël sama loxo teg ko nii du ko yéegal kii bi pour mën a bës après nag teg nag di def broderie léegi après benn jour nag comme damay sol appareil bi c'est en fer benn jour mu daal di sauté léegi bi mu sautéwee noonu daam bi ne ma Amina da ngay arrêté parce que lii wóorul bi mu sauté subitement dafa daal di tàkk machine bi yàqu léegi nag man tamit ma daal di arrêté maa ngi tudd Sadio Sylla di liggéey Mécaform man bu ma nekkee Mécaform ak léegi mu am 1 an parce que mois de mars laa fi ñëwoon commencé fi ñëwoon fi pour stage de 3 mois par la suite si lañ ma embauché ma doon assistante am en même temps damay bokk ci liggéey bi suñu patron bu nga xamante ne dëgg yàlla amul benn problème baax yamale ni ñun ñëpp dañ koy sant trop ndaxte dëgg yàlla jàppale nañ ñu ci lu bari sax mu ngi xool liggéey bi boo comprendre mu ñëw ne la nii nga koy defee nii la comme par exemple man bu ma fii ñëw lii musuma koo def dama ñëw moom moo daan expliquer lii nii nga koy defee da ngay ànd ak ñi ñu lay won boo xamul nga laaj franchement parler mu jàppale ñu ci lu bari ñu koy sant di ko gërëm ñu koy ñaan yàlla lu mu commencé ni yàlla nag suñu borom jëmalee ci kaw a kaw ndax moom moo dëgg yàlla
daa baax nit ku baax la bëgg ñun ñëpp daf ñu def ni ay rakkam. donc oto bu am panne électronique da ngay ñëw ñu kii wala changement de organe aussi dama koy def damay réparer damay changer moteur aussi damay def entretien changement de cartouche changement de filtre yooyu yëpp dama koy def donc en grosso modo mécanique générale quoi laay def mécanique automobile générale. à travers les réseaux sociaux am na mais bariwul noonu à part loolu moom am ñoo xamante ni dañ may kii. dama leen di liggéeyal am naa tamit ay entreprise yoo xamante ni maa ngi maintenance. c'est vrai que c'est très rare quand même mais niveau familial aussi je les ai expliqué donc man xam nañ man façon nit boo xamante ni ku am ambition la su ma bëggee dara dama ciy dem ba jeex donc aw ma ci woon aussi benn problème ci niveau familial c'est vrai que nag ñoom pratiquer wuñ ko aussi kii wuñu ko maîtriser wuñ ko woon mais bon mosuma ci am aussi benn problème. je les ai expliqué rek parce que man tamit noonu laa ko xamee dama dem laajte ñu ne ma fii lii leen fekk expliqué ma comment ça se passe après ma dem commencé sama jàng. yooyu doo mën a yu bari doo ko mën a def parce que jaayuloo œuvre bi dafay am difficulté yu bari moom laa si rencontré mais nag xam nga jullit moom lu ko mën a dal rek dafay wax ne alhamdulilah sant yàlla di la dolli parce que parfois nga ne nii rek xéewal daal di ñëw nga jaay sa benn tableau daal di def jënd sa matériel defar say œuvre daal di teg toog nag di xaar moo tax ngeen fekk fii su expo buñ mënee expo collectif am na damay daal di jël sama œuvre rek daal di yóbbu man duma xaar kenn. même buñ la joxul dara boo dee dox sax doxal pour wuti xam-xam ndax jar na ko bañ a xeeb àdduna xeeb baaxul fii loo fi am. romb loo moomul diplôme yëpp am sa morom ëppale na la ko même si tu as un master 2 tu n'as pas de boulot xëyal nga génn nga wuti gerte boo jaay wala nga dem fëgg jaay boo jaay ak loo mënti def nga dem defi ko pourquoi pas mais boo amee master 2 yoroo métier nga dem jàngi mécanique ci garage yi mécanicien mbedd yi fan lañ ko jàngee fu du si mbedd mi boo demee ba jàng métier boobu après yow même si tu n'as pas les moyens pour payer une formation mais après boo xoolee ne li intéressé na la jàng ba yenn niveau yi pour nga formé wu day yomb. macha allah man la ko yàlla moo ma ko jagleel ma di ko liggéey mais bëgg naa mu wër àdduna tamit ñu xam ni handicapé yi dañuy liggéey valide yi dañuy liggéey mais ñun tam dañuy liggéey parce que tàllal sa loxo liwuma ko nit duma ko reproché nit parce que xamoo nit kooku lu muy dund waaye damay wax ne soo amee tuuti nga dem xool loo def ndax parfois nit ki dina la jox koo xam ne jox jippi lay doon te loolu baaxul mais su la fekkee nga toog jël sa tuuti bi nga am di si góorgóorlu yàlla ku góorgóorlu rek mu fekk si la mais bokk naa ci benn collectifu femme yoo xam ni femme yu brave lañu mooy CPS collectif des femmes artistes sénégalaises la plasticiennes sénégalaises foofu moom bokk naa fa te gis naa fa daal sama bopp yaatu nañu jigéen ñi ay liggéeykat lañu présidente bi vraiment ak ñi fa nekk ñëpp macha allah. man mënuma yëg kaar parce que su ma tegee sama appareil am na benn genre weñ boo xam ne dafay tamit am na benn weñ boo xam ne dafay glissé si kii bi si kaar bi booy wàcci noonu léegi nag boo tegee rek day àndax weñ boobu rek glissé léegi après man c'est la arrêté bàyyi parce que parfois nga ñëw foo xam ne da ngay mujjee damay mujjee teg wax na kaay téyel ma sama biig téyel ma teg sama loxo pour mën a yéeg parce que day am foo xam ne fu amul jàppandu man fu amul wéerukaay du ma mën a yéeg su amee fu ma teggu nii rek laay mën a yéeg parce que sama handicap moo tax bu ma solee sama appareil dinaa mën a jóg taxaw dox mais su ma ko solul du ma mën dox même fii ma dëkk man mënuma fi wàcc mën naa fi wàcc mais su may ñëw mënuma yéeg dama
ci biti laay toog summeeku sama appareil jël ban dugg mais bu may wàcc naa mën a wàcc mais du ma mën a yéeg parce que amul fu ma mën a wéeru pour mën a yëkkati ko pour yéeg. Définitionné nag personnage bi doog ñëw si paan bi ak saako bi mu yanu ni bu mu teg si kaw paan bi li mooy médicament yi ni moom la gis ni après nag daal di ñëw si peinture bi peinture fond génne yi ma war a génne yëpp. Faire de la culture moom bind naa lettre bari benn yoon laa si mës a am réponse ñu boole ma ak direction des arts ne ma dangay dem foofu après ñu recevoir ma normalement vraiment recevoir bu baax bien reçu léegi après mais amul suivi dañ ma naan tel jour ma woote su ma wootee téléphone bi sonné ba dagg wala ma dem bu ma demee tamit ñu ne boo demal toog boo demee dinañ la woo man tamit ne sonn jaabante bi dafa metti transport bi dafa metti foo dem taxi ngay jël naa préféré ma toog liggéey sama continuer sama liggéey yàlla baax na. benn loo xamante ne état jàppale gum na ma ci franchement parce que da nga koy bëgg na parce que aussi nit moom ak loo mënti def ci àdduna da ngay bëgg ku la appuyer ku ma jàppale état bu ma jàppale ak keneen ku ma jàppale ci àdduna damay jël parce que damaa nekk di góorgóorlu te aussi maa ngi jël ay Sénégalais di leen jàngal métier def ci ñoom stage def ci ñoom xam-xam aussi di employé ay Sénégalais di leen fay donc j'ai besoin de soutien soxla naa ko trop mais xam nga Sénégal moom il faut nga am fooy jaar am ñoo xam man nag vraiment maa ngi dem di dóoru sama waar di bay sama waar mais aussi amaguma moom vraiment benn appui état c'est très dur quand même c'est pas facile mais moom macha allah maa ngi sant yàlla parce que dama dajee famille bu compréhensif bu ma jàppale su ma xëyee liggéey ñoo may garder sama njaboot su ma wàccee aussi tamit bon je gère ma famille et tout gérer sama ménage gérer sama jëkkër su ma xëyee aussi liggéey sama liggéey su ma wàccee gérer sama kër donc c'est deux choses différentes en plus de ça ñaar yëpp jaamu yàlla la. réseaux sociaux yi maa ngi ko fay wane mais amaguma si contact yi ma war a am comme par exemple comme ñu nga gis sama ay œuvre maa ngi doog a am si loolu ci kii Facebook nga jaay na dem jaay bu mu xeeb takk crémam yanu ko bu mu xeeb jël ndoxam ndax tey koo fi gis kii rek am na fu mu jaar lu amul jaar baaxul te lu amul risque tam baaxul ñu bañ a toog rek di xoole boo defee sa formation xëy na sa wërsëg si leneen la nekk mën nga dem defi formation peinture mën nga def couture mën nga def crocheter mën nga def cuisine mën nga def yu baree bari boo gisul sa bopp fii gis fee sa bopp fa si feneen fi ci des wante toog rek ne bureau ñëpp mënuñoo liggéeyandoo bureau mënul nekk